toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. waaw maa ngi leen di ziar man maa ngi tudd Sidi Fall jóge ba Tëngéej. nekk comédien metteur en scène. voilà donc ñëw fii tey ci Guédiawaye pour seetaan spectacle. jaajëf tey waaw loolu lañ bëggoon gën a laaj gis nañ la fii Guédiawaye sa teewaay fii lan la tey. ma ne gis nañ la nga ñëw fii Guédiawaye pour seetaan spectacle bi lan nga séq ak gars yi ba war a ñëw. waaw en fait gars yi dañoo séq ñaar dañoo séq kóllëre entre man ak ki organisé muy Ibou Fall. mais aussi dañoo séq ak kóllëre ku gën a màgg Ibou Fall gën maa màgg muy théâtre donc budul woon li ma Ibou Fall woo sax mu dégg théâtre fii dinaa ñëw seetaan si rawatina nag mu nekk suma xarit nekk suma genn wàll nekk nit ku baax wax dëgg yàlla nekk nit koo xamante ni waaw partagé nañ lu bare bare ba pare ba léegi ñuy continuer di partagé lu bare bari ndax nit bu fekkente ne day jóge fii ñëw ba sa kër seet la ngay jóge fii dem jóge Tëngéej ñëw di ko seet c'est parce que kóllëre dox na seen diggante te groupe am aussi damaa jàpp ne man droit bi ma am ci groupe am sax man gëm naa ne moom amu ko ci groupe am donc loolu aussi dafay wane respect ak considération bi jëmm ji am si suñu jëmm yu xeebu yi voilà beneen bi aussi mooy spectacle bi ñu présenté tey muy la vie de Mame Cheikh Ibrahima Fall donc mu nekk spectacle boo xam ne dafa ma mës a séduire depuis ma seetaan ko une première ba léegi fu ma ko dégg fekk ma nekk fii te am jot damay ñëw seetaan ko c'est un spectacle boo xam ne mën naa ko seetaan plus de 100 fois spectacle bu ma dul doyal la parce que man bépp spectacle boo xam ne dafay wax ci suñu aada dafay wax ci suñu cosaan dafay wax ci suñu mag ñi dafay wax ci suñuy valeur man toujours daf may intéressé loolu moo tax mais ba pare spectacle bi am benn particularité boo xam ne li may wax ne ma ne damay wax j'ai l'habitude ma ne spectacle bi dafa am aspect mystique bu am ci spectacle boo xam ne doo ko dund lu dul moment yi nga toog di ko cons donc et moment yooyu soo ko seetaanoon léegi mu jeex ñu reprendre ko les mêmes émotions les mêmes sentiments moom ngay amaat donc loolu aussi mooy aspect mystique bi may wax originalité bi nga xam ne dafa am ci pièce donc loolu moo tax fu ñu ko def rek te xam naa ne gëj naa ko seetaan ça doit faire plus de 2 ans certainement niveau bi gën na kawe loolu voilà. à part création yi léegi théâtre yi am léegi nii comprendre nga ci télé yeeg téléfilm yeeg yooyu yow nan nga ko gisee. waaw en fait du ma leen boole parce que lu si nekk dafa am wàllam théâtre mooy luy xew ci scène de théâtre ñu koy seetaan live en direct loolu mooy théâtre li xew si télé souvent c'est des téléfilms c'est des séries xam nga c'est des nu ñu tuddee yooyu en fait yooyu la quoi c'est des ay films moo fay am donc pour man du même monde bi et li tax li ma jàpp ne moo tax nit ñi di ko confondre wala sax am na ñoo xam ne duñ ko confondre mais tàmm la pratiquement ñi nekk ci scène bi ñoom ngay gisaat ci télé bi donc loolu aussi mooy tax xëy na la population du ñu mën a def la part des choses mais lu si nekk mu ngi dox yoonam et lu si nekk mu ngi avance théâtre bi ñuy def muy théâtre bi ñuy woowee sur scène ni ko ñenn ñi di waxee te muy le théâtre tout court mu ngi dox parce que wax dëgg yàlla bu njëkk sa doom pour mu def théâtre sax daf doon nëbbatu et ñun suñuy jamono c'était difficile pour ñu def théâtre et léegi amul kenn koo xam ne am nga kersa wax ne man théâtre laay def wala nga bokk ak nit nga wax ne sama nangam sama mag wala sama frère wala sama nijaay wala sama papa théâtre lay def parce que le théâtre aujourd'hui nit ñi ñu ngi ciy jariñu mu ngi leen di jariñ nit ñi ñu ngi ciy faj seen soxla sant yàlla et war na gën a yokku donc et je pense que ak nguur gu bees gi bu fekkente ne politique culturelle bi gën nañ ko revoir dina permettre aussi artistes yi ñu mën a vivre ci seen ñu mën a dund seen art et je pense que ci loolu lañ jëm quoi. xaw nga ko cof sax lan la ñuy xaar ci nguur gu bees gi. waaw en fait nguur gu bees gi li ñu mën a xaar ci ñoom en tant qu'acteur culturel mooy wax dëgg yàlla lépp loo xam ne mën na ñoŋal suñu métier bi am na wax dëgg yàlla ay jéego yoo xam ne ñu ngi koy def donc ñu ngi xaar mu yokku ba parce que artiste bi aussi bëggul dara l'artiste ne demande pas ñun tàllaluñu kenn loxo waxuñu nañu kenn may mais nañu fexe ba li nga xam ne ñu ngi koy def ci yeneen métiers yi ñu mën ko def suñu métier ba suñu métier mën ñu dundal partout dans le monde le théâtre est subventionné sauf au Sénégal donc théâtre bi bu ñu ko bëggee yóbbu fu sori bëgg ñuy def théâtre ñu dund ci théâtre il faut que le théâtre soit subventionné par l'État du Sénégal et nguur gi am nañ ci ñoom yaakaar d'après jéego yi ñu commencé te gëm nañ ne dinañ yegg foofu du yàgg dara et loolu la ñuy xaar ci ñoom aussi. ban message ngay wax ñu siy soog a dugg. waaw ñu góorgóorlu rek ñu góorgóorlu xam ne dara yombul et ñu formé wu parce que lépp lu nit di def te jànguloo ko loo doonul taalibeem doo doon sëriñam mbir boo ci bëggee persévérer wala nga bëgg ci def lu kawe sa njortu faaw nga nangu cee sonn coono gu nekk du dara lu dul nangoo gëstu
nangoo def ay formation yoo xam ne moo lay permettre à ce que yow aussi nga mën a vivre ci sa théâtre loolu kese la. sa kàddu gu mujj ak ñan ngay remercier. waaw gërëm ñëpp gërëm ñi nga xam ne ñooy initiateurs yi ñoo initié lii nii parce que à chaque fois que nit def spectacle de théâtre dama ne yokk na benn brique ci théâtre et lii mooy dundal théâtre bi mooy permettre la population ñu ñëw mën a gis li ñuy def mais ñi nga xam ne ñu ngi ay artistes di ay répété aussi di répété li nga xam ne ñu ngi koy def tout le temps ci salle de répétition yi ñu mën ko diffuser aussi public bi gis ko artiste bi dina ci soulager wu mais public bi aussi dinañ xam ne aussi artistes yi ñu ngi ci liggéey voilà donc di jaajëfal ñëpp rek la population de Guédiawaye ak ñëpp quoi. lan nga wax waa RTV référence. waa référence TV di leen ñaanal yàlla seen télévision bi gën a kawe wax dëgg yàlla lu ngeen mën ren déwén ngeen mën lu ko ëpp yàlla jàppale leen wax dëgg yàlla ak ñi si nekk di liggéey yëpp muy le directeur di direction bi di présentateurs yi voilà di jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci parce que ko xam nañ début projet ni muy méttee mais gëm leen ko jàpp et wax dëgg yàlla dina sori dina dem ba ñeneen ñi di daw di ñëw loolu laa gëm. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.